أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة سيقي اغفر لنا في هذا المعذر تأتي في النظر تأتي لنا بدبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ñu ñëw ci xadisu ñaar fukk wan abi kabzata al anmari radiyallahu anhu annahu sami'a rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu salasa aqdamu alayhinna uhaddithukum hadisan fa ahfasuhu fa qala ma naqasa malu abdin min sadaqatin wala sallima abdu musallimatan sabara alayha illa saadahu lahu issa wala fata abdun babul mas'alati ila fata lahu alayhi babul faqra wa uhaddithukum hadithan fa ahfisuhu fa qala innama dunya li arba'ati nafrin abdun rasaqahu Allahu maalan wa ilman fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yuzalli fihi rahimu wal ilmu lillahi fihi haqqan fa hasa min afdalil manasili wa abdun rasaqahu Allahu ilman ولم يرزقه مالا فهو صادق النية يقول لو أن لي مالا لعلمت بعمل فلان لعملت بعمل فلان فهو بنيته فأجرهما سواء وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما يخبط في ماله بغير علم ولا يتقي فيه ربه ولا يسل فيه رحيمه ولا يعلم لله فيه حقا فهذا بأغبس منازل والعبد ولم يرزقه الله مالا ولا علما فهو يقول لو أن لي مالا لا عملت فيه بعمل فلان فهو بالنية wissirhuma ñi ñëw tey ci hadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ciy jàngale nit ku yàlla may alal ak xam-xam mu di ko dépenser ci yoonu yàlla ak nit koo xam ne yàlla mayul ko xam-xam mayul ko alal te moom nit ki yàlla xañ loolu gis na nit ki yàlla may alal te may ko xam-xam lam ko may ci alal may ko ci xam-xam ni mu koy dépense ci yoonu yàlla ba di ci jëlee ab yool ki ko yàlla xañ moom it mu amoon yéene ne bu ma yàlla mayoon alal comme ni mu ko mayee diw mu jël ci alal ja ni ma bu ma yàlla mayoon alal comme ni mu ko mayee diw kon de alal jooju dinaa ko jël di ko dépense ci yoonu yàlla wala mu ne suma yàlla mayoon xam-xam comme ni mu ko mayee diw kon de xam-xam boobu dinaa ko jël di ko jàngale ngir na nit ñi jëriñoo ko te yàlla tax gis nga ki am alal jëf jëm ci alalam wala borom xam-xam bi jëf ci xam-xamam ba yàlla fay ko yool booba ki amul alal te amoon yéene bu amoon alal def li borom alal ji def wala ki amul xam-xam am yéene def li borom xam-xam bi def ñoom ñaar ñoo xem képp pay fa yàlla kon ba léegi yaa ngi ci dégg rek ne ndeke ñàkk taxut a ñàkk ndeke ñàkk dëgg-dëgg mu ngi nekk ci xolu doomu aadama nit sa xolam bankoo ba mu gis nit ku am alalam di ko maye mu naan kii mu ñàkk fayda man sama yàlla mayoon lii du ma ko defee nii du ma ci joxe te yàlla tax yàlla xañ na la wërsëg ba pare xañ la yoolu ku joxe wërsëgam loolu yëpp mu ngi aju ci xol bu rafet ak yéene ju rafet ba léegi
borom alal joo xam ne dafa am alalam te du ko dépense ci lu neex yàlla mooy yàlla rek la ci def di war ay 4x4 di dem ci boîte di nuit yi di fat ay doomi jàmburu ay doomi jullit di leen faxee ci wàllu njaalo yi ci aju nga gis ko ca loola ñee ko nga ne waay suma amoon alal kon man tam ni waa ji lay du damay ut 4x4 bu rafet seet xale bu jigéen bu ma neex ma def lu ma neex xeeti mooy yàlla yi waa ji def ci alal ji nga am yéene na suma yàlla mayoon alal man it noonu lay def amul alal de waaye bàkkaar bañ bindal borom alal ji bàkkaar wala lay bindal yow ci sa yéene rek naka noonu tam xam-xam bu nit di dépensé ci yàlla rek tax nga am yéene mu ko am xam-xam te xam-xamam du ko dépensé ci lu neex yàlla da koy jël di ci lor doomu aadama yi da koy jël mbubuwoo ko di ci dundee parce que xam-xam ñaar la kiy dundal xam-xam ak kiy dundee xam-xam kiy dundal xam-xam dana jëriñ xam-xam dana jëriñoo xam-xam dana jëriñ ci xam-xam ki dundee xam-xam kooku dafay taxawaay bu naa fekk mooy dafay wax rek ngir lum ci jëlee kooku kon soo xoolee bu gisut ko waxal dootul wax te waxut xitt yàlla taxawaay dafay wax ngir nit ñi am fuñ ko teg wala mu wax ngir nit ñi am luñ ko jox heure boo xamee ne ñaar yii moo tax muy wax ci xam-xamam loolee ñu koy jox wala loolee ñu koy waxal buñ ko waxalee pare loolay payam du am pay ci yàlla boo ne man de sëriñ bi de ni ma ko ñeexee li muy wax suy wax ndeysaan ñëpp di ko déglu nangam waaye loolu noonu nga xam ne moom la sëriñ bi wax bu fekkee amoon nga yéene bu la yàlla mayoon xam-xam nga def ko comme man ni ma koy defee wala comme na ko borom xam-xam bi defee yaag borom xam-xam boobu yéen a am pay fa yàlla te hadis boobu la ñu ñëwoon pour jàngal ko nit ñi dafa amoon benn tomb boo xam ne dañ ko bëggoon dugalaale ngir nit ñi danañ ko mën a jëriñoo muy comme ci koor la ñu nekk te waxtaan nit ñi dafa waxtaan yépp yéene dafa bokk ci ponki koor muy intention kon yéen salaay salaam li wax ci yéene ju rafet gis nga ni mu ko jàngalee ci ku am alal ak ku am xam-xam te da ca def mbaax ka nga xam ne yéeneem bu rafet may na ko ba amoon xam-xam wala may ko alal mu def ca la ñooña di def payak ñooña la ko yàlla di bindal contraire ñooña muy seen alal ak seen xam-xam mooy yàlla ak ya ca aju bàkkaar lañ cay def boo amee yéene noonañ ci moyee yàlla ci seen xam-xam wala ci seen alal boo amoon alal defee ko noonu wala xam-xam bàkkaar bañ ci am bàkkaar bu nga ci am kon da nga ciy déggee ne yéene rek moo am solo ci lépp loo mën a gis.